abonné leen ci YouTube Nourou Darayni bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne. café Touba Baxdaad café gi ñëpp yi wër ngir sell ngir saf ngir neex café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62 waaye mburu mu set mburu mu sell mburu mu xayma bu ko bëgg da ngay dem boulangerie Lamp Fall ma nga Thiès Medina Fall seen numéro 77 608 84 47 seen boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaad ñoo leen di may seen xikmatul yawm. أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا anta allasi allamta luqmaana alxikam faliyahab bil mustafa xayra shiyam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki daara ji waa at bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara di beral nu yoog siyaar waa daara xikmatul yawmi yëpp ak yëpp daara ji jot xikma bi fas yéene dikk ak yéen ci seen xikmatul yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam seen mbokk Saalix si di leen ko defal. ñoo ngi leen di joxe xikma bi fii ci daara xikmatul yawmi nekk Thiès cité ouvrière parcelle numéro 31 téléphone 77 712 44 71 ci ñi bëgg a bind seeni doom wala ñu bëgg a am ay leeral ci daara ji ni muy doxee ndax njàng mi tàmbali na. tey ñu fas yéene andil xikma bu amati solo tukkee ci sangub sang yi sayyiduna muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu waxoon ko ci xol ab xol ni mu amee solo ci nit nga xam ne bu baaxee nit baax waaye bu yàqoo nit yàqu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa toog ak saxaaba yi ne leen am na dogu nekk ci jëmm bu baaxee lépp baax waaye bu yàqoo lépp yàqu. ñu ne ko dog woo mooy wan mu ne leen mooy xol. alaa wa inna fil jasadi mudxa isa saluxat saluxal jasadu kullu wa isa fasadat fasadal jasadu kullu alaa wa hiyal xalb. am na feneen fu mu waxaat ne sun borom tabaaraka wa taala du xool ci seeni melo du xool ci seeni alal waaye ci seeni xol ak seeni jëf lay xool. inna allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila xulubikum wa ahmalikum rawaahu muslim. kon loolu lañ ciy déggee mooy xol bu rafet rek moom mooy jëriñ nit àdduna moo ko jëriñ tamit àllaaxira. buñ demee ci alquran sax sun borom tabaaraka wa taala day wax ci suratu Shu'ara ay juróom-ñett fukk ak juróom-ñett di wax ne yowmal xiyaam de alal lu mu bari bari du fa jariñ kenn ay doom it lu ñu bari bari duñ fa jariñ kenn la fa jariñe daal mooy xol bu mucc. yowma laa yanfau maalun wala banuuna illa man atallah bi xalbin salim. Sëriñ Tuubaa sunu yaakaar it buñ demee ci téere ba ñuy wax aljawharun nafis dafay wax ne maanaam xol bu cër yëpp dajee xol mooy buur bi xol mooy buuru cër yi. lum digle la cër yëpp yi def lum tere la cër yëpp yi bàyyi fu mu jeng jëmit la cër yëpp yu jeng jëm. kon loolu kenn ku nekk war naa tax nga jéem a defar sa xol te rafetal ko. Sëñ Bay Jaxate itam ca woyam yu neex ya ak njàngaleem mu mat ma dafay wax ne lu dul xol bu set lu dul xol bu rafet rek ab yéefaral la ko ëppale. kon nag nit ki dara du ko jariñ lu dul ab xolam bu rafet moo tax mu naan lay tax nga jiitu say morom tey ak ëllëg fa sa borom ba ñëpp naa amoo morom du nelaw ak lekk lu duuf fexe la am lu kenn amul te loola nag yàlla azal du kër yu jag du ay alal du soxna yu soq ak foofu yéefar yi am nañuy alal te am nañuy soxnaa ki njël yàlla la ab yéefar amul ak topp yàlla gu nangoof. bari alal taxul a gën néewi alal taxul a bon lay tax ni tey gën a ko bon ca xol ba lay nëbboo ko boofu. am na feneen fu muy waxaatit ne jàppal sa xol bi defar ngir xol bi moo di sa kër defar sa kër bàyyi sab xol moo lu muy xala faj sa kër lu jëg-jëg te sab xol taq répp lu bon du tax nga gën kat fa yàlla yi mbaami ngonk ki xaj sa kër lu jëg-jëg te sab xol taq répp lu bon du tax nga gën kat fa yàlla yi mbaami ngonk ki xaj defar sa xol bi ba xol bi leer leere kamelax moo gën di wut
néega kii sàkket yu fàtt taraj ña dëkke woon taaxe kaw tey jëf lu bon ña nga tey ci sëg yi ñuy caw yar foo tollu dégg faraj kon nañ góorgóorlu te jéem a rafetal sunu xol te xam ne xol bu rafet mooy jëriñ ab jullit tey moo koy jëriñ tamit ëllëg mooy taxit ngay wattandiku ay bàkkaar sa digganteeg sa borom waaye mooy taxit ngay wattandiku ay àq sa digganteeg say morom te it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu na kenn ci yéen ngëmam du mat ludul ne lam yéene boppam da ko yéene moromam kon nag nañ rafetal suñuy xol ñoo ngi santaat suñu borom tabaaraka wa taala bu baax sant Cheikhul Xadim di soññ sunu bopp di soññaat mbokki jullit ak mbokki taalib yëpp rawatina waa daara Hikmatul Yawmi ñi nga xam ne ni ñi ngi ci biir daara yi ñoo ngi leen di ñaan bu ñu mënee am ci carte membre yi ñu am ci ñi nga xam ne ni am nañ carte membre nga xam ne ñoom bokk nañ ci jamhiya bi ba noppi addiya yi ñuy joxe weer wu nekk it ñoo ngi leen ci soññ gannaaw buñ ci soññee sunu bopp te xam ne jëmut fenn furut ci liggéeyal sunu borom tabaraka wa taala ci jàng ak jàngale ak yare ak dimbalante ci sunu biir rek la jëm kon nag mbokk yi nga xam ñooy toppatoo yooyu danañ ci def ay soññee fan yi insha allahu ñoo ngi soññaat mbokk yi nga xam ne nii itam ñoo ngi ñuy jàppale bu baax a baax ci liggéey bi te démb ñu jaaroon ci seeni tur insha allah kon daara ji moom tàmbali na ku ci bëgg ay leeral wala nga bëgg cee def dara wala nga bëgg cee xam dara wala nga bëgg cee doon dara nga woote ji 77 712 44 71 wala 77 633 77 56 xikma nag day tënku yaa koy tënki ngir jëriñoo ci rajo day sekki moo tax mën a wuy la te wuy balaa jëriñ nga toj ko jot ci buy ba buy baa lay jëriñ kon wuy wi ñëw na gaañikaay leen toj ko bañ mën a jot ci wuy bi ñëpp tiim ko ñii màcc ñii notari ñii njambaan ko féete woo naa nit na ngeen seggal ko in uridu illa al islaha mastataxta ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.